Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. أعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وضير وجن ثم ذي قد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن النجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قالوا ادعوني إني دعوتك ذا خوف فقص بيدي يا جعيل الحال بين الكاف والنون. السلام عليكم مبكيني باي خيال كيسان لبل مكتوم برود دلو سنن كيسان ميسيون كلمة الحق تيكات دو كيسان بكل ممشي أحمر تيجاني جوب فاقوك دومون دايم شيخ محمد مديرون داو سكو سمي بتيوم تالل كو سمي لغول خول سمب سنجل عدي زيارة سيدي ومولاي حبيبي شيقي السيد الشيخ محمد المصطفى سالمخشد حفظه الله وأيده ورعاه مبكي وتحت مذاب الوجه والوجه عابس تلبس عاشورا ñu fassiyene ci fatali ku jëm ju tedd joji du suñu mam soxna sukan radiyallahu anha soxna sukan radiyallahu anha way juram moy al hajj abdul hamid kan ko jur di samba abdullah kan ak maryam ba di dom ci selbe di dom ci ndofen djouf gani aduna 1900 ci kawlak mom soxna sukan ak cheikh alhadj mansour bu mak ak serigne cheikh alhadj ibrahim agnes bay ñe bokk ben at di 1900 ma nga gëna aduna ci kawlak ndax ko leeri go xamne mom la mak ñe fassante won huma في العلا والمجد يستبقان فمم نكون ني راني لول سي دين مام سخنا سكان ني نكون تام اي انتيليكتوييل ني مين لين سي لول ميغي جانغي القران الكريم سي ويت وي جورم الاج عبد الحميد كان sukan nekkon ku jambar lol nek ko xamne fepp doomu soxna di jaar ngir walu tarbiyam jaar na fa soxna sukan nekkon ku xam liggeyu keur lol nekkon ku am ñewantu lol nekkon ku yaatu lol nekkon ku deggu lol nekkon jambar lol ci walu diine soxna astukan soxna astukan ñak dundé la xamone motax daana liggéey rab o tamit ñinga xamné ñokoy jappalé ci liggéey bi rawati nak fami tukuleur ndax ño gënu na min metti mi di rab faqadna kanisufan يا خليفة مالكين غيناو غنك مو جيل كوني وخ ابراهيم السال مو جيتي لين تي والو ليغي با مام سخنا سكن رضي الله عنها فكان بكاء الناس من قبل قطع ربك جوي امون اي غور امون نيتم اي جيجين خلفت خي amuna te kuñuy wax amina fall amuna itam kuñuy wax bintakan dan ligilo ay gor ak jigen dan ligey ciub mom soxna sukan lakinna hiya almanun e digentem nak ak ñinga xamne ñom la doon ligeylo ay employeem seen digent ra taxna lol
حتى يتم رسبكتون للول فرح كانو كوتي نيك تير بمام جخنا كوكو فرح مسول تاردل موكو سين والو بايور المبارك كانو كوتي نيك مسول غادو ساق مام سوخنا سوكان وحلت دا نجند بيب مام سوخنا سوكان ديكو جابلي سوخنا ييغا خامل نيوكو فيتي ماك دي جيني تي علالم diko jappale kep ko xamne soxla na nimbal soxna astukan itim yeb moy lu lew soxna astukan day dara la ko amon yermande lol le mom soxna astukan deg na ci mam chamra tijanel maktoum neno soxna sukan bant bu sew do ko gis ci dig keur gi ay way soxna yi kon roy len lolou ci mam soxna sukan ndax diga gis xale buy ram lamuy for ci dig keur gi dafa bari lol soxna sukan mam neena bant lumu sew sew lumu tuti tuti do ko meuna for ci dig keur gi ndax lepp nak tabarakallah ngir am ñewante ci dom am yermande lol dan dimbali nit ñi la dan def ay fatawa ci walu fiqh maîtriser diine lol masala bo am bu ñew ci soxna sukan mu leralal lako dan na jappale soxna yi lol ci seen neegu sey musul nangul yi di fay jigeen bu ñew ci yom mu dalal la xelal la waxtaan ak yow nga delu wat ci seen neegu sey soxna sukan na la lepp lu doomu soxna di soxla ci walu diine jang na ko ba maîtriser ko mom soxna sukan la yunus bi alayhi salatu wassalam dan wax te turundum sayyidatuna aisha dan wax ne khudhu nisadinikum an hadhihi humaira lepp lu ngeen am ci lu ngeen di leerlu ci sen walu diine sen gen walu diine lepp lu ngeen am lu ngeen ci laaj dem len laaj ko ndaw sele ndax lu ngeen ko laaj mu tontu len lolou mo nekkon ci soxna sukan radhiyallahu anha sabihata yawm qad ghada kullu muslim bihi yartaghi fi allah allah alayla ma sayda yak wax bes bangi non sabihata ashura للخلد موعدا للخلد موعدا للخلد موعدا غدات غدات الله أكبر غدا يصفان يلتقي مام شاور تيجاني المكتوم لنا بيس بي سخنا سكان دي جينا دونا هذا الدين ناخ سخنا سكان مي جينا دونا لو 5 مي 1965 يقين واي بسوال عاشورا لا مونغ ديغ مو وخنون نان صبيحه عاشورا للقلد موعدا غدا غدا نصفان يلتقيان فضر وايمان سونا سكن وسر بسو عاشورا بس نتايا الخميس نيار فكي فان بسو عاشورا تي صبغي نيت ني خالات ديم تي بروب يي ني نياني دسو حسبلا حسبنا الله ونعم الوكيل فلا خيبار بواتي ñu soxna sukan wuy gina boromam motax mun sabihata ashura lil quld mawidan wamal maut illa ayat wamal maut illa ayatun kon soxna sukan bisu tay bi di tam xarit di fukkelu fan bi xel yep daj dem di def sunu ñaan ci bërb yu tedd yi ci la xibaat bu wacc ñu soxna sukan wuy gina boromam لمام شهر تيجاني المكتوم بند قصيدان بتدبي فبأسف طيه أسفان وحزن إذا قدرته حزنا من بسرين بابا كرسيدمي بن بردك تي وخين لنكو دون جوية نغ أم نكو نكو يخولي ميسور ناستو كان 1965 خبار بواتي تبسو عاشورا سغناستو كان دم
ñu and ak ñaari njaxare way soxna sukan ay jëfëm ak jikkom dess ñu dess diko jang inshallah yalla yalla doli ñu ci barkem ya ci barki nabi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi sen mbokk lon mam cheikh wara tidiane job ci sen label maktoum pro deli swaton tay ngir fatali len jëm ju teddu jojje suñu mam soxna sukan radhiyallahu anha bis ni tay bis ashura ki suba gi nit ki di xalat dem ci ñaan ya ci le wuy joon boromam ñu bañ ko fatte ci ñaan yi inshallah amna lim bo xamne soxna sukan fonkon nako ci walu ñaan ngir di ko ñaanal wuy dawlu yi di 63 ikhlas kon kenn ku ci nek ci ñun nako jang inshallah yene ko ko ci katanu yalla mbokk yi li lañ ñu indi lon ci sen émission kalimatul haqq ci sen label maktoum pro Maktoum Pro, téléphone 77-417-70-78. Nous sommes à Ziyara, Maman Tumboub Yahi Dara, qui est en Italie. Maman Oulimata, Tonton Moustapha Gueye. Haji Masir Mbaye, qui est en Espagne. Et Oustaz Ahmed Fall, et Mboule Mbok, qui passe passé, qui est en Espagne. Oustaz Mohamed Lamindaou. Cheikh Moudir Tonton As. Ziyara Nabou Bakhwa Darsoubi. Oustaz Mohamed Bachir Sissé. Serigne Modou Cissé Salum portable ak Serigne Keba Sek Haj Malik Fall at Tijani FM ñi ngi koy ziar bu baax ziar wa collectif international des talibé cheikh ak mbolam ñu ñi bayyi xel ci aduna bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jima baax bu baax mo gën jima bon ba bon Pharmacie Al Maktoum Yowmi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rouge say tank di xar gawol jokko pharmacie Al Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xour djugal ci sa bop gaaw ba ci faiblesse sexuelle manam dior gui new katan fu ngeen meune nek ci biir rewmi ak bi ci rew gawol jokko ak pharmacie Al Maktoum di 77 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi woti len gaw ci 77 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum nuru na lan